bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen siyaaraat yéen ñi nga xam ne yéen a siifu seen Mounawiru TV dañoo dikkaat ak yéen ci guddi naafile guddi fukk ak juróom-benneel ba bëgg ñu ne balaa nga dem si yaatal bu fekkee na nga bees seen su abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche notification su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk ñu ko jot bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit li ci am njëriñ la waaw comme ni ñu leen ko waxoon ci tàmbali rek guddi fukk ak juróom-benneel ba ñu ne ko ci julli ñaari rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak Izaa Jaa de Izaa Zulzilat bopp fukki yoon Izaa Zulzilat fukki yoon des na ko bindal te yaa way maanaam mu ngi doon xaama jaas na ko gën a leer guddi fukk ak juróom-benn ku ci julli ñaari rakka bu ci ne Fatiha benn yoon Izaa Jaa de Izaa Zulzilat fukki yoon Izaa Zulzilat silsilaha fukki yoon des na ko bindal tiyaaba ju bari des na ko jéggal bàkkaaram yëpp des na ko jéggal bàkkaaram yëpp bu nekkoon ci njàqare yàlla dana ko wuññil ay njàqareem te dana ko wattu ci balaa yi mooy dana ko ci musal moo doon xeeti balaa yi nag bu ko waxee mu ne nag commencé teg na la balaa yi àdduna ak yu àllaaxira te dana ko musal ci ñàkk mooy dana ko musal ci ñàkk moo xam alal moo xam lu mën doon ci xeeti ñàkk yi rek dana ko musal ci mboolem xeeti ñàkk yi te dana ko musal ci ñàkk te dana dolli am koomam mooy bu fekkoon dafa am alal xaalis yàlla dana ko dolli koom bu bëree bëri moo xam muy jur moo xam muy nag moo xam muy xar waaye dana dolli ab koomam te dana wàccee yërmande ci moom te buy tàbbi àjjana ñu gënoon a ñàkk ci xeet yi moom lay àndaaleel te buy tàbbi àjjana ñu ñàkkoon ci xeet yi lañ koy booleel yàlla defal li ñu musal yàlla ñu ci yàlla musal li nga xamante ne moo ci nekk xeetu baax yàlla ñu ci yàlla boole si ñi nga xamante ni ñoo ci am di si jëriñ kon ñaari yomal ngeen foofu vidéo bi ba suba jàmm insha allahu rabbi jërë ngeen jëf dina jaajëfalaat bu baax di leen santaat bu baax a baax. bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.